Salaamu alaykum wa rahmatullah. Dal leen ak jàmm si sunu fukkeelu jotaay ak benn ci jotaay yi ñu jagleel jàngum français si wolof. C'est une école virtuelle TV vous offre des cours de français en wolof. Chaîne bii di école virtuelle TV di chaîne YouTube mooy kii jàllale lii di vidéo yi ci aju si njàngum français ci kàllaama wii di sunu kàllaama bu ñu nàmpal si mbokk muy wolof. Comme niñ koy faral di defé rek à chaque fois buñu wacce ci dans la barre de description muy ci sous vidéo bi vous allez trouver le cours en format PDF manam cours yi ñuy def bo bëggé am document bi juste bo wacce ci sous vidéo bi ding fa fekk ben lien bo xamné dang ci mëna cliquer mu diriger la directement ci document bi nga man ko télécharger diko jang ay jamono yu mëna nek lolé nak xamna am na ño xamné ay jëfé jëfé la won ci naka lañ koy défé wayé def nañ ci vidéo bo duggé ci chaîne bi di nga fa fekk vidéo buñ ci def pour di expliquer naka lañ koy télécharger duñu dañ di fatali mbokk yi ñi nga xamné ni ñoo ngi suivre ci abonné guñu ñu daal di abonné ngir man di am ay jamono yu nek vidéo yi mais aussi di gëna appuyer li nga xamne mom moy chaîne bi ba képp ko xamne lu melni yitel nako mu man di ci jot kon lolé moy sunu introduction ñi ñew ak tay yeen li nga xamne mom moy lecture nak muy jang manam lire naka lañuy mëna lire pour ñu lire il faut xam lettre yi kesse doyul muy xam harf yi nga xamne ñoo nekk ci kalam yi doyul waye il faut ñu xam buñ boole ñaari lettre ba ñetti lettre wala baat naka lañ koy lire lolo waral ñuy ñew ay jamono yu nekk ci naka lañuy lire xamna tay mom sunu vidéo bi ci li nga xamne ci la gëna aju mom moy lecture muy lire bu ko defé benen vidéo bu ñew dinañ ko jaglé li nga xamne mom moy dialogue diko sédlé ay bis yu nekk di fatali né légui programme bi moy semaine bu nekk ñaari cours lay doon ci français bi ñaari cours yi benn bi pour lecture lay doon benen bi pour dialogue wala conjugaison yi ni mel kon tay li ñuy lire moy son li nga xamne buñ boole ñaari lettre yi muy o ak i buñ ko boole naka lañ koy lire lool moy sunu jotaayu tay dinañ la ci andil ay syllabe manam boole ñaari bat andil la ci li nga xamne mom moy boole ñaari lettre moy syllabe daali boole tamit ñetti boole bat manam naka lañu buñ ko fekke ci bat naka lañ koy lire ak tamit andil la ko defal la ko ci France nga xam naka lañ koy lire lire les syllabes lañu commencé manam bu nekké ñaari lettre boba naka lañuy lire oi niñ koy lire moy oa da ngay gis né toujours dañ koy bind min mu xonku pour nga man ko xamé buñu xolé fi dañuy gis bu ñëkk bi moy b oi gi nak mom wa lañ koy lire danaka motax li b ak o i day don bois ñaar li moy d ak o i ñu wax droit f ak o i ñu wax foi s ak o i ñu daal di wax soi r ak o i ñu daal di wax roi l ak o i ñu daal di wax loi v ak o i ñu daal di wax voix t ak o i ñu daal di wax toi kon lay gis ne o i mom toujours wa lañ koy lire wa boa doa foa soa roa loa foa et toi legui nak benen lettre bu nek boko jele boole ko ci li rek da ngay gis ne lettre bu ngay lire boole ko wa daali am syllabe bi lol moy sunu ki bu ñeuk
suñu ñaarelu ki bi moy buñ ko fekke nak ci bat naka lañ koy liré silab ak bat bokkun silab mom danaka doko mëna firi parce que nekul ab bat dañu bolé ay lettre rek diko liré non pour mëna xam nuñ koy liré waye bat nak day am signification manam day am lu mi firi kon lire les mots buñ lire bat yi dañuy gis noir n ak o i r noir muy lu ñuul b o i r e boar muy nan signifie nan ndox wala lenen v o i r e voir gis nga ko da nga gis ne waagi mom day ñew toujours nga daal yok lenen li ci yok rek muy gis voir muy gis lay xol say bat li nga gis un noir moy li ngeen gis ci photo bi ni muy aw ki aw dom lañ koy wax yaaka na wala aw noir waaw aw dom wala aw xox benen bi ci top moy le roi moy ab bour gis nga ko r ngay jël yok ci ak wa gi mu daal di jox la wa kon le roi moy aw bour ab bour bi ci top moy couroir moy gem couroir moy gem benen baat bi moy une voiture moy li ñuy gis ni moy ab auto voiture wala véhicule kon gis ngeen ba légui ni ñuy liré li di wa ba légui ñu and ak yeen continuer ci ñi gis fi le miroir moy sietu le miroir gis ngeen ba légui pour wa gi moy mbinum xonxu bi nga xamé ko bu baax benen bi deuxième mot bi moy un mois moy aw wer manam wer mois lu melni ngeen wéru koor wéru tabaski gi ni mel gis ngeen ko benen bi moy mois ñaar ñoo bokku ñu leen jàngé bi mois bi moy wer bi am s ni moy bi ñu wër nga leen ni bi ci top ni moy bi ni da ngay gis ne mom amul s mois bi nak nga xamné amul s mom lañuy wax man bu bëggé wax man mois bi ngay jëfëndiko du am s kon ñaar yi ñoo bokku ñu leen di jàngé waye bokku ñu ci signifier liñ leen di xat taxal lé ci mbind moy bi day am s bu ñëk bi day am s bi mom du am s bi mujj bi moy choix moy tan manam li nga tan choix ñu ngoy lire c h o i x bi duñ ko lire da ngay gis né danaka ci mot bi moy choix ak bat bi di noa ci première ligne bi da ngay gis né liñ leen di lire mom manam bari mujj yi lettre yu mujj yi duñ koy faral di jangalé lettre yu mujj yi duñ koy faral di jangalé té lu xawa bari la ci kalam bi kon li moy li aju ci badi ñi daadi jall nday ci li nga xamne mom mo aju ci faras bude lu aju ci faras mom tamit du soppeku bo xamé silab rek bo xamé ni ngay liré wa ci soa ci silab rek dang koy daani mëna lire ci faras kon buñu amé phrase bu melni lire les phrases sun première phrase moy ki dané Ibrahima a soif Ibrahima a soif il boit de l'eau gis ngén ko ba légui pour ñu rañalé Ibrahima a soif il boit de l'eau lo moy li ngén gis moy ndox Ibrahima a wutur la néna Ibrahima dafa mar Ibrahima a soif mu Ibrahima dafa mar il boit de l'eau mu ngi nan ndox kon gis ngén fi ba légui wagi min waxonk lañ ko bind pour nga man ko rañalé tégi mujj duñ ko liralé kon Ibrahima a soif il boit de l'eau répété ko aywa ñaarilu phrase bi mo nek ni le roi gisun nañ sank ci badi le roi waxon nañ moy ab bour le roi adressa à moi ses vœux il y a un mois roi moy bour daf ne bour bi le roi
adressa à moi ses vœux. Manam adressé na ma ay ñaanam wala ay nuyoom. Manam yone na ma ay nuyoom dal. Lolé nak bimu amé ak légui il y a un mois. Manam bi lolou amé ak légui il y a un mois. Ba di nga xamné moñ yittel fi moy mois, gis ngeen ko? Dañ koy bindé ak mois bi ñom ñaar nga xamné wax nañ na bokkuñ luñu signé dé bi moy man ñëk bi moy man bi moy aw wèr manam bobak légui ay wèr la il y a des mois bo un mois bobak légui ben wèr la kon gis nañ ba légui ñi liré li nga xamné mom moy wa ci bu duggé ci phrase kon le roi adressa à moi ses vœux bat bi vœux lañ koy liré gis ngeen ko vœux liñu lire o bi ci digg bi duñ ko lire moy o bi duñ ko lire ak x bi nek ci dernière bi kon v lañuy lire comme si v ak e kessé kon lolé def na né lérna v lañuy lire v v manam v bi kessé lañuy lire dafa melni ak e bi gis ngeen o bi ni du doon luñuy lire ak x bi aywa kon le roi adressa à moi ses vœux il y a un mois répétel jang ko ñu continuer kon ci li ci top bu mujji bi moy mi ngi ni voilà notre slogan on doit respecter la loi voilà moy mi ngi nonu nak voilà li notre slogan moy sunu slogan slogan moy li nga xamne mom lañuy moy suñu gëm gëm da nek nuñ ko mëna firé kon suñu gëm gëm mo nek ni moy lan on doit dañoo wara respecter la loi li nga xamne mom moy loi li teunk réew mi fi nga nek fu nek roi da nga wara dañoo wara respecter loi kon lool moy suñu slogan fuñ mëna nek rek loi ba nami doxé dañ ko wara respecter ndax jaamu di mëna am kon lol moy sun dernière phrase bi ñu lirat ko bu ko defé nga mën ko lire yow tamit dañ né voilà mi ngi ni notre slogan on doit respecter la loi lire ko voilà notre slogan on doit respecter la loi lirat ko pour nga gëna mëna xam naka lañ koy liré kon li moy li aju won ci phrase yi bu ko défé kon fofu la sun jotaay bi di yémani xamna tay li aju won ci lecture rek lañuy yémani pour gëna bañ vidéo bi di gëna guddou bu ko défé si tu aimes la vidéo bu féké né vidéo bi amal na la solo wala bëgg nga ko neex na la abonnez-vous, nanga abonné ci chaîne bi té dari partager à vos amis et partager à vos amis nga dal yone vidéo bi ci ñinga xamné ni say jégué ñalé lañ ak say xarit di leen jox di leen souhaiter bonne lecture di leen jox dig dajé ba ay yenen bis yi di ñëw kon bis yi di ñëw li nga xamné mom lañ ci toftal bu soobé Yalla moy dialog muy doon lu am solo waxtaan ci français kon ñu joxante dig dajé ba ay yenen bis yi di ñëw wassalamu alaykum wa rahmatullah.